bul force kenn ci mu jox la itte ak di la laaj ki la bëgg dëgg-dëgg dina la seet comme ni mi seete lu cher lu ko réer jigéen ji nga xam ne dafay wax ne góor ñépp ay workat lañ loolu tekkiwul ne moom dafa essayé góor ñépp de waaye dafa fekk ne góor gi ko wor moo nekkoon góor yi àdduna bépp ci moom doomu aadama li mu gën a bëgg mooy li ñu ko tere wax ju rafet passeport la bu jëm ci bépp xol góor day wax ci jigéen lu ko neex waaye jigéen day def ci góor lu ko neex tool bu baax bu rafet du ñàkk ay jaan mën nañoo dégg ci wax jooju ne nit ku baax du ñàkk ay noon picc yi dañuy lekk xorondom suñ demee ba dee xorondom lekk leen situation yi mën naa changer de bul tuutal mbirum kenn waaw kon ñoo ngi lay sant bu baax ci teewlu gi nga doon teewlu vidéo bi tey sàkku ci yow nga dem ci YouTube bi fekkee disponible na nga bind Wolof Fall TV nga abonné soo noppee nga bës fii ngir suñ dugalaatee beneen vidéo bu bees nga mën cee jot Wolof Fall TV. Dem leen ci YouTube abonné ci Wolof Fall TV. Wolof Fall TV. Dem leen ci YouTube abonné ci Wolof Fall TV.